tey nañu indil leen ci sëñ Modou Lo Ngabou yëfam yooyu sëñ bi nga xamante ni moom mooy rancunier bi ma bëggoon ñu jàngat bu baax ay waxam ndax ci biir waxam nee na sëñ Modou Lo bi mu déggee coowam ay mbiram ci lay doog a dégg mbiram dem waxtaan ak moom mu xamal ko ni ko man kat kuy liggéeyal borom Tuubaa laa nañ teewluwaat bu baax. def ko mu ne wër réseaux sociaux yi nga ci doon tudd ki nga xamante ni moo di Serigne Modou Lo Ngabou lan moo waraloon sa discours boobu nga defoon ci internet ba ñëpp jot ci. discours bi li ko waraloon mooy déggoon mbiram ak ay jafe-jafeem ci digganteem ak ay taalibeem am mbokki taalibe yi ma ko laajoon pour résumer rek ndax waxoon naa ci. lii sax wax dëgg yàlla nanguma ko woon waaye yéen moom ak it mbokk yoo xamante ni ñoo ma ko ñaan taxaw ci rek ni ma faaw ma am ay leeral yu ma def ndax ñoom xëy na nit ki genn wàll moo ko waaye genn wàll gi ay mbokkam nga tax am na yoo xam doo ko mën a bañ. li waraloon sorte boobu noonu mooy que ni bi ma déggee jafe-jafe yooyu noonu man maa jógoon di ci dox tànki jàmm muy lu ump ñu bari yu ma jógee fii ak taalibeem laa àndal dem ba ci moom seeti ko muy sëñ Modou Lo laaj ko lu xew. ñu nag fii néew na lu ñu saalul nit moo tax ñu naan Serigne Modou Lo bi ñu demee ci moom laaj ko lu xew ndax ko li ñu dégg mu xamal ma ni ma demeewul noonu ay noonu yu jóg ngir yàqal ko la rek ak ay pexe yu yàgg ak kii ñaan ak doomi soxna waaw ma ne ko loolu de moom jaaduwut ay noonu yu jóg rek fekk la ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa ñu bëgg laa yàqal mu ma noonu demee daan may wax ab liggéeyam ma ne ko waa léegi liggéey bi kon dama koy wan ma gis mu daal di may wan liggéey bépp ma daal di koy gis fii ci muy envoyé ma ko sama téléphone ma gis liggéey bi daara yi bi ma gisee liggéey bi ci daara yi ma ne ko waa lii de moom liggéey Sëñ Tuubaa dëgg la képp ko xam ne bëgg nga ko yàq nag man moom damay taxaw def faire face ak moom ndax man borom Tuubaa rek moo ma ñor kon dinaa taxaw jàppale la. waaw dégg ngeen wax jooju mbokk yi nee na bi mu ko sëñ Modou Lo expliqué ci la jug di ko xeexal nag bi mu koy xeexal ci la ko yeneen taalibe woo ne ko li am bokkut ak li la sëñ bi wax nee na mbokk yi ba tey. nee na ci la doog nag ñu jox ko audio mu doog gëm ni kon li sëñ bi doon wax li sëñ bi wax amut ma bëgg ñu ànd ak sunum xel defuñu daal nañ bàyyi ku jug rek jaar sunu kaw jàll. léegi nag nee na dox tànki jàmm yàq na ci si taxi lu tolloog 32 000 francs. yàq naa ci taxi 32 000 francs kon kooku dox na lu bari. tàmbaleeg léegi day dem bi ñu jàppeekee yow mbokk yi nan xool tuuti nga ne da ngay xeexal sëñ bi. ñu ne jàpp nañ ñee nga nekk ci di dem tribunal di yéeg ko wàcc yow kon yaa ñin jàpp la tax ñu jàppale yow yaa tax yaay piège yaa lal piège bi yow yaay maanaam yaay rancunier bu mag bi. ñu doxaat tuuti ci ay kàddoom mu ne sëñ Modou Lo bi mu xamanteek moom léegi ëpp na fukki at ak juróom. waaye ñenn ci taalibe yi ni nga xamante ne ñoom ñooñee lañ jàpp ma xamal la dara man ba ma ko xamee ëpp na fukki at ak juróom. waaye ba ma xamee mosuma woon a nangu li mu nekkee ndax daa am lu ma ca xamoon ña fa nekkoon ñu bari samay wóllëre lañ. waaye ba mu ko xamee léegi li mu doon dox dara mosu ko cee neex mbokk yi jàngataat leen lool bu baax ngeen dégluwaat sëñ bi ay waxam bu baax a baax mu ne fukki at ak juróom yi am xam sëñ Modou xam na ay taalibeem li muy dox dara mosu ko cee neex nee na metti lu na ko nag fu ne jooy na ko fa kon mbokk yi ngeen xam ne kii moo lal pièce bi. ñun de xam nañ sëñ Modou Lo dipp bu yàgg ay discours am sëñ Modou amul lu muy nëbbatu di wax di tijji di wax yaakaar naa bu tijjiwaan samedi ak dimanche bi ñun ñëpp mboolem ku fa ñëw di faju dina la defal amul lu muy laaj nit te discours am benn la yàlla sëriñ yenente bi sëriñ Touba loolu ñun ñëpp ko maasi dégg kenn ku am beneen vidéo audio sëñ Modou boobu ay colomotif la kon mbokk yi def leen attention bu baax ci sëñ bi di wax. te ba tey nag rancunier dafa génn def sortie pour jéggalu mais nag dafa gën a yokkaat rancunier bi li tax ñu di indi ñun ay taalibe lañ doon ay murit nekk ci yoon wi mais dama bëggul li dal taalibe sëñ Modou Lo yooyu mu dal ñeneen parce que dañuy ñëw gëm loolu ci sab sëriñ lu amut pas-pas dafa fort nan bàyyi nit ñi ak li ñu gëm parce que ci la ñuy jariñu waaye mbokk yi ba tey dégluwaat leen ko nee na sëñ Modou daara yooyu ngeen di dégg. daara yooyu ngay gis ñu naan sëñ bi ak tabax. donga yi ñoo ko tabaxal ngir xeeñ ci moom borom Tuubaa ñoo tabax kër ga ñoo tabax jàkka ya indi fa seeni doom di fay jàngalekat ya yor dund ga. taalibeem ñoo ko tabax kër gi tabax jàkka ji indi fa seeni doom
waaw ban sëriñ nga gis ku ay taalibeem defalut moom mii wax ni ana ay taalibeem nee na sang ab sang la ana ay taalibeem luñ ko defal moom nee na ci xëy di dox jàmm rek ci lay dëkk liggéeyu leneen ci dox jàmm. olof nag nee na maanaam kuy woddoo làmmañ boo noppee rafle te jamono ji léegi kuy bëgg foo waxee sa poos diis doo wax lu la leer te nee na mbokk yi nee na amul benn liggéey bu dul wër di dox jàmm rek mooy liggéeyam. te nag sëñ bii di wax nii ñi ko jege waxal nañ ko lu wér loo xamante ne nii moom mënu ko weddi li muy tuumalaate maanaam daa yor paanu mbalit di jiiñ borom koppi mbalit yi. kon murid yi na ngeen yeewuwaat bu baax ci sëñ bii di wax li muy wax bu baax a baax fa mu ko teg ci ay waxamit nee na man maay gàllankoor bi maanaam moom dugalut benn vidéo dugalut benn audio ndax moom mooy gàllankoor bi. comprendre man su may xeex man sama xeex du problème mu Modou Lo ak ay jigéen xeexuma loolu Modou Lo ak leneen la loolu man tasaarum vidéo tasaarum audio ndax maa doon gàllankoor waaye ñooñu ne comme que jàpp na leen. moom mooy ki nga xamante ne ni moo joué yooyu yëpp ma xamal leen mbokk yi xeex bi ay at la te moo ko jaara ci ñi gën a jege sëñ bi gis nga sëñ bi toggal dañuy togg di ko jox muy naan ñi nga xam ne ñooy togg di ko jox muy lekk di ko jox muy naan ñooñu la ci la sëñ bi jaare fukki at yeeg juróomi di xeex sëñ bi. ngeen fàttaliku ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam sax mus nañ ko njabar mu jàpp ko saaru xul ons bu falaxi ak naasi ci njabar googu ci la ko suñ borom wàccee ngir saafaraal ko njabar boobu maam njabaroon nañ ko. kon ngeen xam ni sëriñ bi dañ koo njabar ba billaay wallaay li muy def amul lu mu ci def attention ci dara. mbokk yi ngeen yeewu bu baax xeex bii nag mën naa dal beneen doomu soxna suba waaye ñoo ngi jaajëfal bu baax mbokki jullit yi ndeke ndeysaan Sénégal moom nii la yàgg a mel kenn du jug néewal doole nit ñu seraan la ci. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax di jaajëfal mbokki taalibe yi bu baax a baax di leen soññu ci bis bi nga xamante moom la Sëriñ Muntaxa santaane suba incha allahu rabbi ci altine ji na ko ñëpp bàyyi xel jërë ngeen jëf ku mel nii nag daa jar di siiwal ba ñëpp xam ko. kilifa yi muy fréquenté di dem ak ñëw nañ moytu seen bopp bu baax sëñ Bass Abdou Khadir sëñ Amzatu sëñ Amza moom waaye comme sëñ Moodu mi bàyyiwun ko sëñ am te nag gis nga classe gii ñu soxor lañ ñoo xamante ni li sëñ Amza am li sëñ Moodu am li sëñ Bass Abdou Khadir am kilifa yu mag yi dox ñi nga xam ñoo ngi dox sëñ Bass Abdou Khadir barki démb Njaay gis ngeen daara jéemu tijji kilifa yi dox yooyu noonu lañ bëgg a gàllankoor te ñoom amuñu dara. maytu leen ñii bu baax a baax ñii ëpp na ñoo doon ay conférencier wala ñuy doon ay waxtaankat kii ay waxam boo digloo ay waxam di nga ci démontrer ay lu dul dëgg lu bëree waxi démbam ak waxi tey boo ci digloowee dina ci ay kàcc yu bëree maa ngi jégalu ci wax ci asalaamaaleykum wa rahmatullah